xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Ngagne Demba Touré di coordinateur bu JPS fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu son excellence jëlee akub ndogal daal di tabb kii di Mimi Touré ci njiitalu coalition bi ñu dippee Diomaye président te ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye amul sañ-sañ daal di amal li ni mel si li ni mel kii di Pape Ngagne Demba Touré ne lu leer ba am moom mooy que ne personnalité wu kii di Mimi Touré intéressé wu ko benn yoon ndax ne kii di Mimi Touré daal dinay nekk lu tolloog 11 ans ci gouvernement boo xam ne moom moo nekkoon régime président Macky Sall di gouvernement boo xam ne lépp loo mën a xalaat ci ñaawteef amal nañ ko ginnaaw bañ nekkee woon ci bopp réew mi ne tamit kii di Mimi Touré amul benn base politique amul benn poids politique mais son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mun naa am sañ-sañu par décret daal di koy tabb haut représentant du chef de l'État ne li ni mel kenn mënu ci dara waaye nag ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amul sañ-sañu ne day jël kii di Mimi Touré daal di koy tabb ngir mu daal di jiite waa parti bii di Pastef ñi nga xam ne ñoom dañ doon jàmmaarloo kii di Mimi Touré ginnaaw ba fu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ne li ni mel question d'honneur la de dignité ak de principe ne lu leer ba am moom mooy que ne Mimi Touré mënta bàyyeekoo ci waa APR ak lu waa APR amal lépp lu ñaaw ci réewu Sénégal ñëw ne day taxaw jiite waa Pastef fi nga xam ne ñoom ñoo doon jàmmaarloog moom ginnaaw bañ fi daan rey ay nit ñi nga xam ne ñooñu dañ doon xeex ngir dëgg ak justice daal di am ci réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Mimi Touré du mës a jiite akub coalition boo xam ne waa parti bii di Pastef dañ cee daal di bokk. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.